salaamaaleykum mbokk yi ni seetaan jóge nañ Sénégal ñëw nañ Paris li nu fi indi kii ñuy wax Mouhamed Ndiaye doon agent joueur moo dagg suñ bee yor suñ gént suñ nelaw suñ xalaat lépp lijjanti na ko ak hôtel bi fay ñu ñaar dërëm fréwul ñaar dërëm ak Tektal TV équipe Tektal bi la indi kon mi ngi nii Mouhamed Ndiaye am na lu nar de lu nar lan la. waaw bon nañ ko xaar ci kanam. ñu xaar ko ci Tektal TV dama bëgg mu nekk effet surprise. voilà boobu laa bëgg. kon daal li moo indi Paris en tout cas daal dinañ waxtaanee xam-xam. dinañ waxtaanee xam-xam jëmale ko ci football. jëmale ko ci football. voilà kon képp kuy football jàppal ne lii du ngaañ ci yow waaye kaañ la ci kaw dal ci kaañ ak kaañ dal ci yéen laaj naa leen ban moo leen gënal ku ci bëgg a xam bi la gënal topp ñu ci Tektal TV ci YouTube bi page Facebook Tektal TV l'officiel foo lamb daj ñu kon Tektal TV agent joueur bu ñuy wax Mouhamed Ndiaye moo indi équipe bi ñu tourné am lu fi war a wax loo xam ne que seen njëriñ la suñ njëriñ la njëriñal lépp la kon Tektal TV topp leen ñu bientôt Tektal TV jaajëf.